سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا غبري في الخبور ولا آله وصحبه أنت يا محمد إله لا إله إلا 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 لا
أقف لنا بالله منك رجاء مولى برم جاية تواون أقف لنا بالله منك رجاء أقف لنا بالله منك رجاء أقف لنا بالله منك رجاء العبد والبلاد حنا إلهي سيئاتي والبلاء وزولة الأعداء ربي والبلاد اثبي يا مسارب الأبرار يا هذه الدار وتلك الدار يا عياذ الجلال والكبرياء والكمال ومنتهى كل سقوى مولاي معتنا فعلي ضعيف ذنوبه كالجبال انتظار وضعف مع ذلة وابتهال وآله ليس يخفى عليك يا ذا المعالي فلا تلقي رجائي مدى احتياجي وداني إليك محبوبا منه فيسرنا سعالي دافعا يا إلهي زهر العسود وقال وكاذفا كل در عنا سديد البعال إني أصبت بداء لطيف يا متعال فلائس ذو إلام يا مولانا وامرين صوما عدوا للكسام أشهدوا
Mami Mamadou Lamine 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 mooy maami yo ay aduna ala mawdoyam jaxay ay waxam du dem ku bañak ku nangul mawdo ay waxam du dem aduna ala mawdoyam jaxay ay waxam du dem ku bañak may si Mansour ay waxam du dem aduna ala mawdoyam jaxay ay waxam du dem wali maami Serigne may si Mansour ay waxam du dem Mamadou Moustapha sama dégul yaram maa ngi lay Mamadou Moustapha sama dégul yaram maa ngi lay wayantoo yegg naa dootal nga yeefar xana xam ulay ni fa Makka Abo Jalim na fa daw ba fanaani caayam réeko am jural nañu doom bëgg mel ni boobu beni la waliinoo saydi laaxiratu na mawdayam xaay ay waxam lu day suraaye ay bi balaaya xayru xalqilaay Mustafa Makka lay julle di xeera ñaan wax ak buur dem si julle ñoomu fajar am jural nañu doom bëgg mel ni moom ba mu saydi la waliinoo saydi laaxiratu na mawdayam xaay ay waxam lu day waaji maami Sëriñ Mbay Si Mansour ay waxam lu day waaji Sëriñ Saliou Sarr yaa ñu koy firil ba mu tas tasaare kama xaadal ma yu jaayu so adana Sëriñ Sarr yaa ñu koy firil ba mu tas di ko firi Sëriñ Saliou Sarr yaa ñu koy firi di ko firi amirina suma adwa sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg a dégg sallallahu alayhi wa sallam dégguma leen amul góor amul jigéen sallallahu alayhi wa sallam ok nee ngeen yal na yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad te moom dolli ko jàmm dolli ko xéewal lii neex na de sëriñ macha allah neex na fatt na bari na barkeel yal na yàlla may ñëw cofeel yonent yàlla Muhammad xaqiiqatu cofeel yonent yàlla Muhammad yàlla nay daw ci ñun secret yi nga xam ne moo nekk ci bëgg yonent yàlla Muhammad mbóot yi ci nekk yàlla yàlla defal ñëw li mu làmboo ci xéewal làmboo ko ci teraanga yàlla yàlla defal ñu ko bi jaahi rasulillah mbaa yëg ngeen ne def ngeen di gën xam ngeen ko ma ne mbaa yëg ngeen ne def ngeen di gën bay maxtaar ma ne mbaa yëg ngeen ne def ngeen di gën mooy da ngeen a bàyyi seen kër dagg seen temps xool yére yi gën a baax ci seeni yére ngeen dugg ci la leen gënoon a ñor ngeen bàyyi ko mbaa yëg ngeen ne dara ëppul njariñ lu dul màggal juddug yonent Yàlla Muhammad xajjabel dara bu ko njariñ
am na ñu texee am na ñu gënee ci màggal juddug rasulillahi xam nga lu tax dañoo amoon reconnaissance ci yonent yàlla Muhammad bu ay bisam jotee ñu dagg seen yitte dagg seen lépp jox ko yonent yàlla Muhammad yëg ngeen ne nit texee na ci bool bu ñu defoon ñam ngir màggal yonent yàlla Muhammad ngir teral ay ganu yonent yàlla Muhammad ñam woowa nit ñi lekk ca ñam ba taxoon ca bool ba at mi yëpp 12 mois yi luñ ca defar ci ay ñam defar ko ci ay naan ko ca lekkati sa yaram aram na sawara est-ce que dégg ngeen ko déggoo leen ma de dama ne nit texee na ci bool bu ñu toggoon ngir juddug yonent ci yàlla Muhammad ñam wa lekk nañ ko daaw bool ba laa la wax bool ba luñ ca defati ci ay lekk wala ci ay naan ba at ma dellusi ku ca lekk sa yaram aram na sawara maa dégg ngeen ma rawatina ñam buñ prévoir ngir juddu gi ci yàlla Muhammad dama ne loolu lii kenn ku si nekk war na ko jéem bu bisu yonent bi jotee loo mën ci joxe ay xéewal loo mën ci joxe taraanga loo mën ci togg ay ñam teral nga yonent ci yàlla Muhammad def ko parce que du yow sa texe leer na waaye ñi la wër nit mooy na yàlla téeméeri at jamono yonent yàlla Muusa mooy na yàlla téeméeri at buñ doon wax naagu dañ naan naagu na ne yàlla dootu ko jéggal ba sax ci biir téeméeri at yooyu yama mooy yàlla ca la génne àdduna xanaa ko ñëpp naagu nañ ne yàlla du ko baal te looy xalaat ci xeetu mbon def na ko bañ na ko ba waa ji dafa bonoon di bon ba xëy ñu nome ko ci kuréelu way mbon ñi nome ko ci président waa ji continué di bon ca mbonam nga di bon ba mbooloo mu bon ba mu bokkoon gaa yi xëy réunion ni ñu vraiment na franchement mbonam gi dépassé nañu mais moo tañ ko génnee ci suñu kuréel gi parce que mbon gi mu bon moo ñu dépassé te groupe ba mu bokk looy xalaat ci xeetu mbon dañ koy def loo xalaat laa wax loo xalaat kon waa ji borom bi nu mu toll gaa yi xëy réunion génnee ko kuréel gi waaj a beru xëy génn àdduna ñëpp xalaat ne waa ji daal mbonam nga mbonoon ëpp na ñu koy def ci armeelu jullit yi ëpp na ñu jàngatee ko fu ñu koy yóbbu dañ ko yóbbu ci armeelu chrétien yi ñu génn parce que am nañ diine ñoom ci liñ gëm ñoom ñu génn manifesté wu ne waa ji du fi dugg parce que degré mbon bi ñu waxtaan def réunion ñu ne dañuy woote ambulance ca mbon ga la woo ambulance sëf ko ci ne dañ koy yóbbu fu ñu koy yóbbu fa ñuy tuuri fas yaa xar ya ba yeg ya dee ca medd ya ñu réunion tey
ne suba ci 10 heures lañ koy sànni ji ci guddi gi yàlla def intervention ci yonent yàlla Muusa jamonoom la woon ne ko waa ji nga xam ne ak mbonam siiw na ba gaa yi jël ko ne dañ koy sànni ngir mbonam dama ne Muusa yow laa waxal xaw ma ku sañul def sama ndigal waaye du yow ku ko sañ a bañ kuy waaye du yow Muusa demal jëlal ma waa ji sangal ma ko julleel ma ko robal ma ko fu ñuy rob jullit ñi Muusa waaw ne ko moo yàlla xam nga Muusa dafa nekkoon ko am fit Muusa lam daan wax ak yàlla amul saa bu ko neexee wax ak moom moo tax ñu tuddee ko kalimullah Muusa ne yàlla moo waa ji mbonam gii ba siiw ñëpp yëg ko ñëpp dégg ko ñëpp xam ko boo waxee li danañu jaaxal mu ne waaw këy boo ma laajutoon du ma la wax yàlla ne Muusa waa ji li mu doon bon yëpp di bon daan na jàng tawreet kon xanaa mbon ngaa ngi woyof mu ngi dal xel waa ji daf daan jàng tawreet bu koy jàng dem ba egg ci turu yonent yàlla Muhammad ki gën a nay ci nit ñi mooy ki dégg ñu tëdd turu yonent yàlla Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam waa ji bu jàngee ba yegg ci turu yonent yàlla Muhammad mu sëgg foon waaye foofu binduñ fa Muhammad binduñ fa turu Muhammad xam ngeen luñ fa bind mun xaamina tur la ci turu yonent yàlla Muhammad waa ji bu jàngee ba egg ci tur bi dafay sujjóot foon ko ci barke foon boobu foon am na valeur de ci barke foon boobu mu doon foon turu yonent yàlla Muhammad ca la ko yàlla jéggal la ko wër te bu ëllëg jamal xiyaama daf ko dugal aljanna jox ko juróom-ñaar fukki urul ayni yàlla Muhammad yàlla ne Muusa sangal ma waa ji sangal ma ko préparel ma ko li ñuy xeeñal néew bu génn ci yoonu lislaam ci xet gu neex Muusa wutal ma ko nga wisal ma ko jëlal ma ko suulal ma ko ci armeelu jullit ñi ndax kenn du am toq cofeel ci rasuulillaahi sa yaram yàlla di ko lakk amul waaye naka laa ku juddoo ci lislaam yor turu jullit yemoo ci am ay wajur yu baax ñu jaar la ci yoonu lislaam jàngal li ñu jàngal doomu jullit nga màgg ci bëgg yoon ci yàlla Muhammad judd ci màgg ci tekki ci màgget ci génn ci àdduna moo li dalul xel mais li dal na xel ëpp na yaakaar sallallahu alayhi wa sallam niyooguma de dama doon ubbi rek a'uudu billahi min samil alim min sharri shaytaani la'iini rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa nabiyina muhammadin afdali alxalq wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum wahtada bi hadiyihi wattafaqa bi sunnatihi ila yawmi din wa radiyallahu taala an xutbil maktum wal barzaxil maxtum saaxibil xatmi wal katmil muhammadiyati wilayatil kubra barzaxil barazixi taajil aarifina wa mumiddihim hal min muribbin xawaa kamala ka misi Seex Seydi Ahmad Tijaani laala fa kaana xutban wa kaana gawsan
wa saara xatman ala rijala yufiidu lil awliyaai turran bi izni rabbil wara taala wa zaaka min aadamin abina li nafki fi suuri lam yazala Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yuzilu daa sudduuri xaalan yaa xawmu suddu lahu rixaala zuuruhu fi rawdihi wa zuuruhu nawaabuhu wabtaxul wisaala kullu muridina duna sunya li sayidi asbaxul ayaala fa kaana xutban fa kaana xawsan wa saara xatman ala rijala Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ñu ngi nuyu mbooloo mi di jëddal ci nuyoo bi sëriñ Habib mi fii jëm mi Cheikh Mahamadul Basiru Sarr di ko wax ayyadahu llahu wa nasarahu fi kulli ma yuhibbuhu wa yardaahu di seeg si Ahmad Tidiane ak mboolem rakk yi di teg suñu baay sëriñ Makhtar Sarr di nuyu mbooloo mi yëpp di ñaanal suñu kilifa Cheikh Mahamadul Basir yal na yàlla dolli ko yërmande yokk ay leeram tax ñu ci barkeem yéege ko ci barzaxu yonent yàlla Muhammad barzaxu Seydi Ahmad Tidiane barzaxu mag ñu baax ñépp mu mel ni ci fan yii yu leer yii yu barkeel yii yu baax yii yu dal xel yii yu noppale yii de Seydina Muhammad gane woon àdduna Cheikh Al Hadj Malick def ko nam ko def mbooleem kuy mag mu baax nekk Sénégal am cër ci yonent yàlla Muhammad bu fan yi masaana jot dootoo noppalu bu fan yi masaana jot dootoo noppalu ngir feeñal seen cofeel ci rasulillahi mbaa yëg ngeen ne ëllëg yawmal xiyaam xam fa ku tudd Muhammad rek doy na sauvetage ana Muhammad yi ana Muhammad yi gisuma leen ana Muhammad yi Muhammadul Dabasa kenn ñëw kenn du ko dindi Haaji Malick nee na min baadi taayin wala min summa sittati ashhurin rasulillahi màgg na yonent yàlla Muhammad màgg na ci diggante ndey ak i baay Sëriñ Cheikh Tidiane Touré jërëjëf ci diggante ndey ak i baay yu tedd yu màgg yu barkeel màgg waaye ba muy màgg fa yàlla di jaarale góor yàlla yi fa la ko jaarale waaye fa yàlla jaarale yonent yàlla Muhammad sax foofu la jaarale góor yàlla yi parce que pour nga àttan li la yàlla jox foog nga jaar ci tumuranke moo tax su ma gisee su ma déggee léeg-léeg xale taalibe ñu naan ko dafa sonn day taxawaalu ci mbedd yi du sol dàll day tëdd ci mbedd yi mais c'est ça mais yonent yàlla Muhammad juddu na fekkul ndeyam fekku fi baayam fekk na baayam génn àdduna ba muy am 2 mois ci biir yaayam 6 mois ba mu juddoo am 6 mois lay woy juróom bu jigéen génn àdduna ba mu am 6 mois ba mu juddoo ba mu am 6 mois la woy juróom bu jigéen génn àdduna kon kay xàmmeewu ko kon dafa judd nekk njirim moo tax ma ne la pour nga àttan mission bi la yàlla jox foog nga tumuranke ku tumurankewul mënoo gàddu mission ku masul tumuranke mënoo liggéey lu la jëriñ du ci àdduna du ëllëg yawmal xiyaamati même borom bitig bi sax même borom bitig bi Serigne Saliou Cheikh Moussa Ka neen
bala laa wóolu ba jox la mbir ya ngeen nangu yenam ba yenam ba wallaahi wallaahi ci lu wér ci lu wér maa la ko wax yàlla li mu yor mayewu ko de daf koy jaay waaye ci ku ñeme coono waaye kuy def bu nattu ñëwee nga daw buy xew a ñëw doo ko fekkee parce que da ngaa daw ah 6 mois ci la waajuram bu jigéen génn àdduna yonent Yàlla Muhammad mu màgg ci diggante ay nit ñoo xam ne bëgguñ ko mu métti daj lu ne waaye muy xuus rek sallallahu alayhi wa sallam di xuus rek ba jot wurus ba moo tax sànq ma ne la man talaba yaxusul bihaara man talaba la ali ku bëgg wurus bi nekk ci biir géej mais da ngay nangoo dugg ci biir géej gi mais da ngay nangoo nuuru ku nuuruwul doo jot wala boo nuuruwul ka nuuru bu génnee bala saa jot ci yëf ya daa ca sonn Muhammad déggoo ma dama ne la wax yu ñetti étape la bu njëkk bi wax naa la ko moo ruyaa beneen mooy xitaabun jazakallahu xeyran xitaabun mooy malayka mi wàcc yor jëmmi doomi aadama jàkkaarloog Seydina Muhammad di waxtaan ak moom ba mu mokkal dégg la mu koy wax mu demaat am na bis saxaaba yi toog ak yonent Yàlla Muhammad di waxtaan ak moom ñu jékki-jékki gis benn góor gu dugg ci jataay bi góor gaa ngi sol lu weex tàll kawar ga mu yor dafa ñuul kukk gaa yi nee na ñu ngi koy xool waaye xàmmewuñ ko ci dëkk bi ñoo ngi koy xool waaye gisuñu ci moom njeexital tukkikat parce que dafa nekk baax ci kuy tukki boo yegsee jànkonte ak ay coono da nga ñaq da nga tilim wala say tànk dana poussière waaye loolu lépp xool nañ ko ci góor gi waaye gisuñ ko ci góor gi ñëw jàkkaaru Seydina Muhammad nuyoo ñëw ba ci yonent Yàlla Muhammad toog sukk jàkkaarloo ak moom jël ay bëti oomam sës ko ci bëti oomu yonent Yàlla Muhammad jël ay loxoom te ko ci luppam jàkkaaroo sang bi naan ko dama ñëw pour laaj la ay question yonent Yàlla Muhammad ne ko bismillah mu ne ko lan mooy lislaam lan mooy islaam yonent bi ne ko lislaam de al islaamu an tashhad an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu salata wa tuutu zakata wa hajjul bayti in istataata ilayhi sabila lislaam mooy nga seede ne yàlla benn buur la yonent ci yàlla muhammad di muhammad yàllaa ko yónni nga nangul ko beneen bi mooy nga nangoo julli nga déggee ci ne ku dul julli doo jullit ak koo mën a doon mën na la sañse mën na la faar mën na la capp-cappal noo mën a mel boo dul julli doo jullit yorootu lu jullit tuqimu salaat nangoo julli wa tuutu zakaata nga am alal ren ba déwén mu nekk fa nga nangoo génne azak wa tahajjul bayt nga am alal mën a dem màkk am wér te nga dem màkk góor gi siggi xool yonent Yàlla Muhammad ne ko pare nga mu ne waaw mu ne ko saddaxta mbaa jommuwu leen wax nga dëgg da ko wax de wax nga dëgg dafay laaj ñu waxal ko mu ne wax nga dëgg
xanaa xawoon na moom lañ xamagul mu ne ko foofu pare na mu ne ko waaw mu ne lan mooy iman lan mooy iman mu ne ko iman an tu'minu billahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi da ngay nangoo nekk jullit gëm malaayika yi ne ay mbindeefu yàlla lañ gëm yonent yi gëm téere yi yàlla wàccee ci yonent yi nga soog a nekk jullit iman mu ne ko sadaxta wax nga dëgg mu ne ko beneen bi mooy ihsaan lan mooy lihsaan yonent bi ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu xamal ne fa innahu yaraaka da ngay jaamu yàlla ci jaamu yàlla ga ngay jaamu yàlla mu mel ni yàlla ngi jàkkaarloo ak yow nga gëm ko parce que boo gëmee ne yàlla ngi jàkkaarloo ak yow am na yooyu def doo ko sañ a def an taabudullaha ka annaka taraahu mu ne fa in lam takun taraahu même bu fekkee yow mënoo koo gis sax na nga gëm ne fa innahu yaraaka mu ngi lay gis mu ne ko foofu jeex na mu ne ko wax nga dëgg yonent bi ne ko bu ci des góor gi ne ko kañ lay bis penc di taxaw yonent bi ne ko mal mas'uulu a'lama bi saa'ili kii laaj moo gën a xam ki muy laaj xam nga waajaa ngi koy laaj bu ko waxalee mu ne ko wax nga dëgg te day laaj ne ko kañ la bis penc yonent bi ne ko kiy laaj moo gën a xam ki muy laaj mu ne ko waaye xam na am na ay màndarga mu ne ko màndarga yi mooy an talida ummata rabbataha jaam ki ñuy séntoone jaam la kii nekk jaam dem ba jur doomu sangam beneen ba mooy wa antaral xufaata oraata shaa in lil ganami yu tawiluuna bil binaayi mu ne mooy nga gis ñi gënoon a ñàkk ci àddina ñi gënoon a ñàkk ñi bokkoon ci famille ñi gën a ñàkk ci àddina xëy nekk borom alal yi ëppalante étage mu ne saa boo demee ba tollu ci jamono nga xam ay nit fa ñu bokkoon ni ñoo gënoon a pauvre fa ñu nekkoon ñu xëy di ëppalante étage ëppalante alal ëppalante xaalis ëppalante lépp xamal ni àddunaa ngi waaj a tukki waaye sëriñ dama ne nga jug ñu tëj maf ñànd ko jox kilifa yi yonent yàlla Muhammad dama ne lakkal mu'jizatun a'jaza kullal wara yonent yàlla Muhammad am na ay mu'jiza yoo xam ne lottal na mbooleem jaam ñi mbooleem mbindeef yi ñu xam ko moom rasulullah dama ne ku sopp yonent yàlla Muhammad na ñëpp jug taxaw na ñëpp jug taxaw dama ne ku sopp rasulullah na ñëpp jug taxaw yonent yàlla Muhammad allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqa hayatati makadi al fum wal maani wa nuri al akwani mutakawinati adami sahib al haqq rabbani arbaq al asta'i bi muzun al arba'i maliati li kulli muta'arrij min al buhur wal awani wa nuri kalami allazi malata bi kawnaka al hayati bi amkinati al makani allahumma salli wa sallim ala ayni haqq allati tatajalla منها عرس الحقائق عين المعارف الأقوم سرادك طعم أسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفاضلك منك إليك إحاطة النور متلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه من الأخوة في مسلم بلا سمين يسبون يرمك يا لين كما أبدنا جسنا كفي رسول الله في مسلم بلا سمين يسبون يرمك يا نيوغل dama ne àdduna ak àllaaxira même yowmal xiyaam sax bu jaam ñëpp dee ba ñu war a dekki bala ñoo dekki kenn du sañu jóg
kenn sañu yëkkatiku du loxo du bopp du bakkan du baat du gémmiñ kenn rek a sañu jóg mu yonent ci yàlla Muhammad afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa leen dama ne kooku may Baye Abdoulaye Rama Xaasim afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën boo ko xamul mooy maami Abdul Xaadir Jeylaani afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën boo ko xamul mooy kilifay Seexul Xadim afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën boo ko xamul mooy soppay Seex Alxaaji Maalik afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën mooy yaakaaru jaam ñi góoru géer ñi góor ñi géer ñi gan mi gararar li ngeeri Sidina Muhammad afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën waay gars yi que sa grâce et son salut soit sur le plus noble des prophètes Muhammad ibn Abdillahi ainsi que sur sa famille ses compagnons may que Allah subhanahu wa ta'ala his grace and his salute comment ça afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën damay déggoo ma dama ne Rasulullah gën afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën dama ne ëllëg yom la xëyam balaa kenn di jóg yéen ci Yàlla Muhammad tey jóg gars yi soog a ñu may jóg afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën moo tax ëllëg yom la xëyamati da nga gis kilifa gu jóg fa mu toog gars yi ay suqam wala ay taalibeem gaaw dar ko di ko neexal di ko kamte di ko fuuxal xam nga lu fa nekkee rus sëgg sëngéem waaye xam na kenn fa nekk muy Rasulullah ku mu joxul baat doo am baat ku mu joxul baat afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën yéen ci Yàlla Muhammad rek am baat ana war naas xurujan iza bu'isu awal ma tarzaqul ard mu rek dënn bani man na jol Makka yaa ñu gën doom iza wafadu awal ma yadoobu waabul jannati Mamadou Lamine le jol Makka yaa ñu gën wa anisuhum iza ayisu afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën dama ne sëriñ liwaawul hamdi bi yadihi waaw bi yadi wala faxra afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën léegi yamal xiyaamati yonent ci Yàlla Muhammad ay jug mooy berne gaañi afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën dama ne bu jaam ñëpp dekkee ñëpp wét ki leen di wéttali muy Rasulullah afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën dama ne bu jaam ñëpp gëlëmee xamuñ fu ñu dem ki leen di amate Rasulullah afiru simal bi semin yu sa boñ jol Makka yaa ñu gën ëllëg yamal xiyaamati da nga gis jaam ñu jóg fa ñu toog di jóg di tërëf mel ni ko mandi te mandi wuñ ترى الناس يوم ترونها كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد يا في رسم البلا سمي صبا جل مكة يا نيوغل dama ne yàlla nee na alxuraan nee na ëllëg yawmal xiyaamati di nga gis ay jaam ñu jóg ci seen i bàmmeel di tërëf mel ni ko mandi naan sum mbaa leneen ak leneen la ñu mën di naan ba mandi afiru simal bila sami sabba jal makka ya ñu gën dama ne naanuñ lu leen di mandiloo waaye dañoo gis lu leen di mandiloo afiru simal bila sami sabba jal makka ya ñu gën dama ne yéen ci Yàlla Muhammad Cheikh El Hadji Malick nee na mata ma daana baxruki min kudóori mata ma daana baxruki min kudóori maam Cheikh El Hadji Malick nee na boo awee ci géeju mbëggeel di bëgg ak képp koy mën di bëgg nga ca daj ay coono da ca daj ay xat-xat nëx kay ma wax la koo xam ne boo ko bëggee daa texe daa tedd daa terle kooku Seydina Muhammad mataamaa daana waxtu bu jegee baxru sa géej gi miñ ko dóoriñ ci nëx kay ma wan la fa saafin géej goo xam ne saafin aji sell la salsalin neex baytam tamit kooku xam nga ban géej la mooy baxrul amini nabiyun habxariyun يا نبي الأبخارين وعريحي مولاني nabiyun yonent la moom rasulillahi abxariyun ku jàmbaaru la mbër la aryaxiyun ku dëgër la aryaxiyun ku yaatu ji dënn la safiyullahi soo xuluqin azim moom la yàlla xool ci biir 124000 prophètes yi génnee yoon ci Yàlla Muhammad tànn ko muy ngën ci mbindeef maniinul yawma soo ismin maniinul mawdane yàlla xiyaamati bu jaam ñëpp dekkee tiit ki leen di defal ki dëgër ki am puissance am force xolam sedd xelam dal kooku kenn la moom mooy Seydina Muhammad maniinun ku dëgër la yow bis ba nga xam ne zu ismin borom bàkkaar yëpp manoonul xayra soo ujbil manoonul ma Maodo nee na manuunun borom bàkkaar yëpp dañuy yonjox ñëpp ay sëgg ki leen di siggil ba ñu taxaw
kooku kenn la mooy Baye Fatima. jawaadul Mustafa aynul uyuun ma Maodo yonent Yàlla Muhammad Cheikh El Hadj Malick nee na jawaadun ku tabe la daan na may nit ba nit ki gëlëm yaakaar ne la muy maye bu pare daf koy ñàkk waaye keroog la koy gën a am. huwal irniinul baraaya ma Maodo al irniinu mooy sang ba irniinul baraaya mooy sang mi def. masoonul waji soo xuluqil aziim Maodo nee na. ربنا الله استقاموا تتنزل عليهم الملائكة لا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم منين اليوم سو اسم منين المودن xoolal mosal ma rek mosal ma rek ñu tëj xubbu taaha lil musnibina najaatun wa amaanu min hawli yawmi liqaayi xubbu taaha lil musnibina najaatun xam ngeen ko wax lii Cheikh El Hadj Abdou Dabakh borom 40 ans 6 mois fukki fan ak juróom 0 faute dossier sans tasse ni retire koo xam kan la mooy bàyyi Serigne Mbaye Sy Abdou. xubutaaha lil musnibina najaatun moom rek moo fi taxaw wax ba ñëpp xam ko mun ne ëllëg yawmal xiyaamati xeetu Seydina Muhammad buñ neree dem safara maa ngi ñaan yow yàlla nga jël sama jëmm ji ngir yàlla pompe ko ba mu fees safara ma fees fa dell mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad ñëpp dem aljanna. xubutaaha lil musnibina najaatun góor googu moom la Cheikh El Hadj Malick teewoon ba muy ndaw di ko aayoon nen ne. xubutaaha nabi fardi wa nafli. di ko aayoon ne naa ko yaa uddati fi shiddati in lam takun anta fa man yunqizuni min arrada ya saaxiba fixlil xasan tuuba liman baata bikum musharridan anil watan. yaa siddati fi siddati in lam takun anta famal. xale bu ndaw bàyyam tiim ko naan ko yaa uddati yow sama ndëgër laay fii shiddati si jamono yu taree bis bu jamono yëngoo métti coow li bari ki may dëgëral kii tax sama xel dal kii tax ma tëdd mën a nelaw kooku kenn la Cheikh El Hadj Abdou Dabakh ayaa uddati yow sama nagar laay fii siddati si jamono yu tar yi in lam takun anta fa man ay boo fi nekkul yow Dabakh Malick boo fi nekkul fa ma ñu xisuni min arada kam ma may xete ci alkande yaa sayba fi xel xasan yow borom jëf yu rafet yi ubutaaha min muslimina najaatun El Hadj Abdou Dabakh nee na ubutaaha bëgg rasulillahi najaatun mucc la lil muslimina ci borom bakkaar yi. wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i. Dabakh Malick nee na bëgg Seydina Muhammad kóolute la kaaraange la sécurité la min hawli yawmi liqaa'i ci titaangay bis penc ba. innahu ba nabi xaala taxmi. dafa mel ni bëgg yonent ci Yàlla Muhammad dafa jaxasoo sama yàpp wa izaami jaxasoo sama deret wa dami duna riyaay. wa izaami wa dama duna riyaay. غير خفاي مالي تبيب غير تا عالجو مرحيب في شفاي يا جول مكة يا نيوغن سيرني ستوب bëggoon nañoo dem ba fajar ما شاء الله ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doyal ngeen wala doylu leen xam ngeen fan laa leen doon xaar ngeen ne doyal nañ yonent Yàlla ma xam ko ci doyal fa tabarakallahu di ñaan falaw xabla mabkaaha ba kaydu bi sonda safaytu nafsa xabla tanaddumi walakin bakat xabli fa hayyaja lil bukaaha fa xult alfadlu lil mutaxaddimi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziyaara beneen yoon di leen baalu xaq di ñaan yàlla boole jéggal yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén bu naree neex yàlla na dàq ren amiin yaa rabbi déwén bu naree naqar yàlla na dàq ren yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax ko ne ko wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu yéen jaam ñi yéen ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu leen yonent bi digal leen ko na ngeen ko def waaye wa maa nahaakum lépp lu mu leen tere rek daw leen ko bu leen ko jege kon alhamdulillah yàlla ñu yàlla jox ci jikko yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ndax waxoon ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ma yónni ngir lan ngir ma mottali jikko yu rafet yu tedd yi yàlla ñu yàlla may makaarimal axlaaq muy jikko yu kawe yu tedd yi yàlla ñu ko yàlla may ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi gërëm góor ñu ngi gërëm jigéen suñu yaay yi ci ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan yokk seen sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo fi yónnee seen i teraanga fa tabarakallahu daj ci coono bu rëy loolu yàlla rek moo am seen fay yàlla fay leen ñu yëkkati seen i weccet joxe ko fi ngir lan ngir ñu teral ci jaamu yàlla yi ngir ñu teral ci soppay Sayyidina Muhammad yi ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk yàlla fay la yàlla barkeel la nga nekk di ca liggéey yàlla dugal ca barkeel ci barkeel ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp am yéene ñi def ak ñi deful ñëpp yàlla moo leen di fay ñi def ak ñi deful ñëpp yàlla moo leen di fay ndax yàlla dana fay bay fay ki nga xam ne dafa yéene te mun ta def kon yàlla may kattan may ñu mën di jëf fu ñuy jëfee lu baax wala fu ay jaamu yàlla daje war faa daje tudd yàlla fa tabarakallahu yàlla may wërsëg wuñ mën a jël di ko fa joxe ndax loolu ci teraangay àddina yi rek la ci la bokk yàlla ñu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jataay bi barkeel na jataay bi fa tabarakallahu kon la ko tàmbalee ba léegi lépp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la te yonent bi waxoon na ne ana jaliisu man zakarani kuñ may tudd rek man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay teew kon yonent bi mi ngi ci suñu biir buñ yëgee ak buñ yëgul yàlla nañ ko jëriñoo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm mboolem waa daara ji fa tabarakallahu seen taxawaay rafet na fa tabarakallahu ñëpp kenn ku ci nekk la nga war a taxawee nga ko rafetal nga ko yàlla سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم